Mustapha Diop di ak taskatu xabar fofé ci wal fajiri mom nak mer ba futu la def ci li nga xamantene rek mom la Ousmane Sonko pat pataral ci wal fajiri lak bu mo lak ci aljuma bi ñu daldi genn ba tax nak mom mi la di Mustapha Diop néna nak ken warufu won jitu ki la di njital pastef Ousmane Sonko ndax néna ñom yag nañu dalal Ousmane Sonko ba couloir bi nga xamantene sax fa la sapeur pompier yi awuf bu mu ñëkke gis Ousmane Sonko fofu la ko daldi fekk mu taxaw ba tax nak mom mi lay di nga xamantene ap responsable le fofé ci groupe wal fajiri Mustapha Diop nak dafa da direct mère ki nga xamantene mom moy jitu jawrini Ousmane Sonko nam sax mu ngi don rafetlu téwayu ministre buñu denk walu communication Aliou Sall way nak néna nak Ousmane Sonko mo fa waron jitu mu mel nak mom mi lay di Mustapha Diop rek ci ay waxam dafa japp ni njital pasteur ba mi nek ci bopule opposition bi dañ ko don defal nga xamantene rek moy walu promotion kon buñu démé ba kër gogo nek ci ay jafé jafé nga xamantene sax ci walu émettre fan yépp émettre waye nak ab l'information rek dal di nay tabbi ci li nga xamantene rek mom moy walfu programme ba da fay dal di reprendre alxames yémoko juroom ñent fan ci wéru mai bi ñu dal di nek waye Mustapha Diop mom méré na bu baax ki nga xamantene rek mom moy Ousmane Sonko nek njitu jëwriñ ni.